booy xool ragal dëgg ci Sénégal le premier ragal du Sénégal c'est Ousmane Sonko. tey Ousmane Sonko bu Sénégal tàkkoon fekk ko bitim réew day dagaat bi dellu si kon nañu wut ay nit ñu gëm Sénégal kon ànd leen ak Pastef te gëm seen bopp gëm sa bopp Pastef gëm sa bopp jërë ngeen jëf. Modou Mbaye man duma am gàcce Modou Mbaye man duma am gàcce way yaay man fan laa jëm kii waay ma la la damay suul sama bopp léegi nopplu benn yoon gas yaa way suul sama bopp billahi damay suul sama bopp léegi moom bu ñëwee gisatuma fekk ma ne menk suuf di dee ma ba man kii may suul sama fii bopp xañ na fii bopp xañ na moom man dama gëm ne Ousmane Sonko dafa bokk ci ñi nga xam ne dañ leen yabal ñu bokk ci ñuy xeex pour Sénégal. Ousmane Sonko dafa jox sénégalais yi lépp jox leen temps wam jox leen kattan. loolu wax nga ko mais jàppaloo ni bu deful loolu lan nga bëgg mu def. mais le combat continue. abonné leen tey aimé di partager di participer di envoyer ay cœur. bon sama gars yi asalaamaaleykum sama gars yi maa leen di ziare di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi di leen wax ne maa ngi ànd ak sëriñ Moustapha Mbacke di surtout sëriñ Abdou Lahad Mbacke di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax ku si am jafe-jafe rek da ngay daal di jël numéro yu baax yi jokkoo ak moom mais day ñaan tamit day li si xaar gars yi sama vidéo bi tey dama jóg pour wax ak ñaar ba ñetti mbooloo bi si njëkk mooy damay wax ak patriote yi ne leen vraiment du ma njëkkee si yéen sax bàyyi ma njëkkee ci autorités yi nekk ci kaw mooy diggante président Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye ak ministère de l'intérieur ak procureur ngir yàlla dimbali leen ñu ngir yàlla ñoo leen ko ñaan waa jii di Sonko dimbali leen ñu ngir yàlla ba bu leen ko woo bu leen ko convoqué bu leen ko def dara bàyyi leen ko li muy wax ak li muy waaj a wax yëpp bàyyi leen ko mu wax bu leen ko utal projet bu leen ko porter plainte bu leen ko def dara maanaam yéen bàyyi leen ko ndaxte xam ngeen li mu bëgg te yaakaar nañ ne sénégalais yi ñu yeewu xam nañ lan la waaj bëgg waaj li mu bëgg mooy mu fexe ba wax bal gars yi woolu ko dik mu xëy def ngan di convam jël ay sécurité am ànd ak ñoom boo xefee mu fay ay nervi ne leen bu ma egsee ba ci tunnel bi taxaw leen foofu ngeen baare yoon bi ne duma aw nii nee lay aw bu ko defee ñu am foofu jàppante ndaxte moom ci sonko lu gu metti gi mu nekk egg na ba ci bëgg ñu jàpp ko tëj ko wala ñu di ko woo ci muy dem ak a ñëw di xëy di def ay convoi comme moom ci sonko lu la nekk moom jaral na ko lu nekk dimbali leen ñu nag sonko lu gi moom na yem ci di toog di defi ay conférence de presse ak ay wax ak yu demee noonu ay boo ma reyee bu di ma rey wala ma rey la ak yooyu garaawul mais dimbali leen ñu mais bu leen ko woo bu leen ko porter plainte bu leen ko convoqué bu leen ko def dara lii moom dañ leen ko ñaan demande sociale la dimbali leen ñu si loolu bu weesoo loolu yéen patriote yi tamit nag yéen il faut que ngeen neex ay ngeen delloo si waat seen xel patriote yi gis naa ñoo xam ne man dama leen di xool damay reetaan quoi parce que vraiment mënuma comprendre yéen naka la benn waay bu mën a nekk toog nii di wax nii ngeen di naqarlu ay waxam daal vraiment parce que yéen da ngeen xamul yéenay ñan yéen da ngeen a fekk système boo xam ne daf fi nekkoon depuis 60 ba léegi ngeen tër ko ci benn ngoon ren de xatit système boobu noonu waa léegi boo yoree sa xaru tabaski nga rendi ko xanaa di nga ko bàyyi mu wéqatu boo yoree sa xar boo yoree sa ginaar wala nga yor lépp loo xam ne lu rayable la boo ko rayee di nga ko bàyyi mu wéqatu xanaa mais yéen mën ngeen a jël système boo xam ne depuis 60 ba léegi ku nekk jaar na fi gis nañ fi Mamadou Dia yàlla na ko yàlla yërëm gis nañ fi Cheikh Anta Diop gis nañ fi jàmbaar ju nekk jaar na fi mënul tër système bi ren yéen ngeen ñëw tër système boobu rend ko ci benn ngoon amul sax deuxième tour
ci benn wan diggante 2 heures de temps boo xam ne diggante 20 heures entre 18 heures ba 20 heures ngeen tër système bi rend ko ba pare ngeen ne système bi du weqatu yéenay ñan yéen tamit yéen patriotes yi bàyyi leen ñu weqatu bàyyi leen ñuy génne di wax bàyyi leen ñuy génnee ni nga xam ne noonu lañ mën a weqatoo ndaxte système bu dee la il faut que ñu weqatu lii yëpp ci xeetu weqatu la bokk système bi dafa yaatu am na ñoo xam ne bi fi Macky di nekk dañ doon lànk-lànkalu di bañ-bañlu di wane ne farañoo ak Macky te Macky lañ àndal la preuve mu ngi nii kenn ku nekk lam doon nëbbu daa mujjee feeñ parce que tamit dañoo rendi waa ji mooy système bi instant bi nag ci weqatu gu métti googu nga xam ne ci la système bi nekk di weqatu ba léegi damay gis ay patriotes yoo xam ne dañuy naan du ci dal lu tax loolu maanaam wala ñuy mer ci ay wax yu ball puide yoo xam ne waxu yu dof yoo xam ne waxu vraiment dama leen di mere quoi vraiment mere naa sama mbokk patriote parce que tamit nag da ngeen war a am mental fort daal vraiment am na yu wax yu ñàkk fayda yoo xam boo leen si nekkee di mer fii ñii di fuñ man damay gis ñoo xam dañuy tontu waa ji mais dañuy tontu ak xol mu ngi mel ne xoolal lii rek instant waaj bu ku mu romb ci yéen seeni vidéo ngeen koy tontu rek ak façon bi ngeen koy tontu mais danaan mooy man fi ma jàpp baax na kon parce que gars yi li may def saf kii mu ngi dal quoi moom day gis ni carrément voilà fi ma dóor baax na mais tamit war ngeen a kii de yaatal leen seen dënn yi ngeen xam ne ñii ci suuf maanaam ñu dee la di weqatu ñii duñ dara en tout cas nañ ñu dimbali ba bàyyil ñu leen fii ñoom ñii di lapp-lappi ñu dem ak ñoom élection le 17 incha allahu rabbi bis bu ñu demee ba ca ngoonu le 17 nag léegi xam nga la mu may retaaloo nii parce que li may retaaloo mooy le 17 ci ngoon incha allahu rabbi bu ñu waree toog di xaar ay kii quoi nu mu tudd résultat yi ba kenn ku nekk xam lan fan nga toll nag léegi voilà bu boobaa après nag voilà quoi bu boobaa lu ay doon wax na ci génn en tout cas moom fii moom bu fi kenn di génn di wax ay wax yaa nga ñëw ñàkk jom nag gis nga le 17 ci ngoon incha allah sañ nañoo woote seen conférence de presse ci guddi gi naan dañoo sàcc élection yi fii sàcc élection du fi jàll élection yi leerul élection yi nii mais déedéet jëru ko ñun xam nañ li ngeen di waajal en tout cas le 17 ci ngoon daal xam naa ne waaw nañ ko wàcc incha allahu rabi moo gën daal nekk fii lu waaye wax ñu mere la ci wala nekk fii di tontu ay dof ay baayu dof nga leen di tontu ñoo xam ne mooy loolu reeba tas yéen nag da ngeen fii nekk di mer di xultu di nangam bàyyi leen loolu bàyyi leen ñoom ñu génnee seen naqaru xol comme niñ ko bëgg a génnee parce que nit koo xam ne da ngay xool muy wax mu leer na la kii xol bi neexul ba noppi foo ko fekk mu ngi sonko da ngeen koy bàyyi muy sonko mais dimbali leen ñu bu leen ko convoqué bu leen ko bu leen ko jàpp bu leen ko wax dara bàyyi leen ko ba le 17 passé sax au moins mais ci élection bii ñu jëm nii bàyyi leen ko parce que ci sonko lu gu metti gi mu nekk mooy bëgg na ne gaay na ko ciix mu jaaree fa victimiser wu bu ko defee nag gën a yéegal niveau gën a wane ne moom la sonko nag jéem a xool nu muy def ba provoquer force de l'ordre yi ñu dóor ko lacrymogène mu jéem a taxaw si biir lacrymogène yi nooyi ko saxaar bi wër ko gaay yi foto ko xam naa li mu bëgg léegi nag loolu bu leen ñu ko may dimbali leen ñu bàyyi ay waay loolu mën a dul ne c'est fini Sonko benn la yàlla moo ko bind wàcceel ko waa Sénégal pour mu ñëw dimbali la mu jot a dund la mu jot a jaar fa mu jot a dëj la mu jot a sibir lépp non loolu c'est fini loolu faat na waaw ku bëgg def leneen nag da ngay ubbi sa beneen page bu bees mais ñëw bëgg a xool li waaj doon def nga bëgg ko copier bu ko defee nga bëgg a nekk Sonkoom Jomaay xam nga Macky Sonko moo nekkoon Sonkoom léegi nag waaj dafa bëgg a nekk Sonko sax parce que moom buy wax du tudd Jomaay gis naa rek karaawul daal gars yi daal yaatal leen seen ndën yi en tout cas raxas leen seen xol yi ngeen yaatal seen ndën yi ngeen bàyyi lu jug mu ngeen mer bàyyi leen mer da ngeen a war a féex yéen da ngeen a nekk pouvoir mënoo leen nekk parti au pouvoir yor gendarmerie yor police yor armée yor lépp yor big bay signé mooy décret yi di waaj a xëcc assemblée bi téye ko seen loxo loolu yëpp ngeen bëgg koo yor ba pare nag gars yi ngeen nekk fii di mer nag bàyyi leen mer bi
féexal leen seen xol yi baax na peut-être bu ma ci rombati ngay mer nag xaaral ku ma du ma ci boole samay wax sax naa ci rombati kenn muy def vidéo naan day mer ci ay dof yoo xam ne wéruñu ngay mer maa ngi xaar loolu. waxoon naa joxe hélas bu yàgg xamul lay xaar pour jox ko. moo tax ñun dañu war a def focus yéen yéen a ne focus 2024 focus nag par rapport ak lan lañ koy nattee mooy projet bii ñu bokk lan moo ko mën a gàllankoor lan moo ko mënul gàllankoor waaye nit bu dee da ngaa bëgg a yëpp si garab ñu ne la mango mi nga ca kaw a kaw bu ñor xomm nga commencé yéeg kenn taxaw jël benn coquillage bu ndaw a ndaw sànni ko dalu la sax nga wàcc ne damay fayu yéegaat keneen def nga ne damay wàcc fayu yéegaat wax dëgg yàlla doo gaaw a yegg xanaa kay suñu mënee nit jël na ngan dim doj sànni ko mu dal sa bopp nga ne lii moom danger la kon il faut ñu mën a ràññee lu ko may rek on va passer à côté surtout nag ci réseaux sociaux yi alhamdulilah macha allah yàlla may nañu ci doole goo xam ne gëw ma ni keneen am na ko mais nañu xool nuñ koy utiliser jàmbaar ngeen lool kenn mënul am seen fay dëggu ngeen loolu gëm ngeen projet bi waaye léeg-léeg nañuy jiital réflexion ak stratégie ci li ñuy def kon ma leen gën a soññ dañu gën a defarwaat jóg leen siggi jóg leen takku jóg leen laxasaayu kon fi mu ne nii ça va se gagner au mental te loolu laa bëgg ci yéen na mental bi gën a dëgër bu leen dara xoqatal bu leen dara yëngal man de dara mënumaa yëngal man mi Ousmane Sonko dara mënumaa wàññi te dara mënul andi njàqare ci man ba ma am dut sax ci li may def te loolu laa bëgg ci suñu ànd ma ak yéen patriote loolu lay gëm naam ci suñu génération bii la ñu commencé gis ay sénégalais yoo xam ne projet dina leen ko jaral ba mu egg fii sénégalais projet yàgg na koo jaral waaye ba mu egg fii ñun indépendance xeexuñu ko dañ ñu koo jox traite négrière xeexuñu ba mu jóge fi dañoo xëy ñu ne jóge na fi ak leneen li ñu gënoon ràññee mooy loo wax ñu ne la jàmm dal tey ba kenn du xeex àqam ak yellefam ci suñu génération bii la commencé ngalawaay nañu fexe ba loolu ñuy subir ci ay sacrifice na doon loo xam ne mooy soppi Sénégal ba faw kon nañu gën a takk ndigg yi secret Cheikh Sidil Muxtaar ñaan yàlla Cheikh Sidil Muxtaar ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké borom fas nga xam ne da ko donnee ci ay maamam di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora Cheikh Abdoul Aziz ana fa suñu fas gi. waaw bisimilah sëñ buur fas kii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon suñu maam Cheikh Sidil Muxtaar dafa amoon genn góor gu ñëwoon te Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu bu néew kàttan fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi suñ baara yoo xam dafa jóge woon ci firul masoon waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan moo xam na ngay sëy di gaaw di yegg mbaas sàkkat delluwaat waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi rek ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko loolu bu faw ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme ndax gàllaaju jat la ba mu ne la biirun baarun sa saqin mujj bu xaaf jana fa xëy ci baat yooyu ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg fas gi nag ak moo xaatim bee ànd waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan bu faw day fas goo xam ne sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon muy lu waay donnu def lay ruus Cheikh Sidil Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim jàmbaar ja ñaankat yàlla bi kon yow mee seetaan wooteel ci numéro bii commandé ci fas gi ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci bi néegu sëy am Sidi Lamine Bara moo sañ a fat dàmpamu. waaw di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacké di ñaankat boobu nga xam ne macha allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz bu soobee yàlla sa aajo dina faju numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf mais tamit day ñaan day listixaar kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.